jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy suivre saa su ne. Tey nag dañoo def benn vidéo pour wax leen naka ngeen def ba trouver mot de passe wifi boo xamante ne si da ngeen cee connecté. maanaam bu fekkente ne si da ngeen a connecté ci benn wifi boobee ngeen di connecté ngeen bëgg xam mot de passe bi naka ngeen di def loolu lañ ñëw wal leen ko, mais balaa ñuy commencé dañ leen ñaan ngeen abonné. léegi pour nga xam mot de passe bi da ngay ñëw fi nga xamante ne si mooy paramètre. bu ñëwee paramètre nga dem fi nga xamante ne si mooy paramètre wifi. boo ñëwee paramètre wifi da nga gis wifi bi ngay connecté di nga ko gis mu affiché foofu noonu. léegi am na benn icône bu nekk ci wetu wifi bi di mel ne genre paramètre da nga koy bës foofu noonu ngay bës pour mën a am QR bi. fii ñaari lay indil oublier ak code QR. oublier boo ko bësee maanaam mooy yóbbu réseau bi, maanaam da nga koy supprimer, mais ñun li ñu intéressé mooy code QR bi, kon dañuy bës foofu noonu ndax mooy tax ñu mën a am mot de passe bi. kon léegi dañuy bës code QR. boo ko bësee comme lii nii moo ngi ko fiy fekk. léegi dañ koy capturer image bi nii moom lañu soxla. dañuy capturer code QR bi, moom la ñuy capturer. voilà, mais lii ci wifi bi ngay connecté ci la nekk. ñu capturer ko après ñu retourner en arrière. voilà, léegi nag dañuy dem Play Store ñu télécharger ci benn application. nga ñëw ci barre de recherche bi nga tapé scanner code barre QR. loolu ngay tapé foofu noonu moo nekk noonu ñuy anki dem ci écran bi. voilà, ñun télécharge nañ ko, kon dañ koy ouvrir. jërul ñu nekk fi di ko installé di leen ko wan, télécharge nañ ko pare kon dañ koy ouvrir. boo ko ouvriree automatiquement nii lay mel, day lancé ñi nga xamante ne si muy appareil photo bi comme ça. bu fekkente ne si tamit amoo image bi da nga jël benn téléphone boo xamante ne si maanaam am na code QR, nga daal koy filmer. loolu boo ko defee tamit da ngay mën a am code bi, mais comme que ñun image nañ am dañuy bës fële ci kaw affaire bële ñu lay defal li mel ni genre galerie bi foofu noonu moom ngay bës pour mën a importer image bi nga xamante ne si moom nga capturé woon. kon dañuy bës ci kaw. boo bësee ci kaw nga choisir sa galerie. ñi dugg ci dossier bi image bi nekk daal di bës image bi. voilà, ñu patienté wu. mi ngi nii wifi bi sama wifi mot de passe bi moo nekk nii suñu wifi bi. kon mot de passe wifi bi moo nekk nii. voilà, bépp wifi boo xamante ne si am na mot de passe te yaa ngi ci connecté, boo ko jaaree méthode bi da ngay am mot de passe bi. ak wifi bi duñ ko sécuriser méthode bi boo ko jaaree da ngay am mot de passe bi. kon tey lii moo nekkoon vidéo bi. bu fekkente ne si ñu leen ñaan ngeen abonné. di leen di jox di dajee ci beneen vidéo ba beneen yoon.